léegi man avant bu njëkk ba man maa doon toog ci plateau yi di wax mais léegi promoteurs yi ñoom ñooy toog ci plateau yi naan mënatuñ tëgg sans pay-per-view même may ciy gërëm bu baax le DG de la RTS Pape Alé Niang on a échangé au téléphone par message ma ne ko DG je pense que war nañ mun toog ñu waxtaan pour xool nan la làmb di gën a dem ci kanam mu ne ma actuellement vous avez le meilleur business model fu mu toll nii business model bi nga am kenn mënatu ko changer mooy làmb mënatul dem sans pay-per-view nañ xool nu ñu koy accompagner rek dans la communication mais léegi les télé sont d'accord que làmb mënatul dem sans pay-per-view mais man fi may waxee rek mooy gërëm amateurs yi jënd seen code yëpp seetaan làmb Eumeu Sène la ñu présenté noonu jënd gërëm amateurs yi topp yëpp waaw Franc la ñu présenté gërëm amateurs yëpp di leen jox rapidement rek programme bi Papi Diop boo ma ko mayee prochain événement seen affiche mu ngi am incha allah au Canada le samedi 18 octobre diggante coach Bakary ak Ama Neex mi ngeen di gis ça sera au centre Charbonneau de Montréal festival international de la lutte sénégalaise à Montréal ñu ciy ànd Buzz Pro ak Eric Favre ñu ciy nuyu bu baax Amadou Ndoye waaye nag lii nag li ma leen di waajo woon nag moom mooy MMA bi war a am à Conakry Guinée à Conakry incha allahu rabbi mu ngi war a am ci kattanu yàlla le 15 novembre MMA bi nag exclusivité ngeen koy amee Ada Fass va combattre pour le titre de champion du monde de la Ligue Eric Favre Nation MMA poids lourd Ada Fass mooy combattre contre un anglais du nom de Rob Cunningham Ada Fass dañ ko tegal ceinture bi yoon donc poids lourd Ada Fass mooy combattre ceinture bi Malick Niang mooy combattre aussi ci poids lourd yi contre un Ivoirien Emmanuel Ba Moïse waaye buñ jógee ci loolu itam am na yeneen combat yi fa war a am Eumeu Sène a ngi noonu mais boo ma mënee may yeneen combat yi rapidement rek lii programme MMA la. est-ce que gisuma Ama Neex li ma leen njëkk a woon non programme lamb la. programme MMA bi tamit Tafsir dina combattre foofu pour la ceinture des 84 kilos mook benn Algérien. Mohamed Goma lii di ngeen ko am. Kasla machine tamit ak Petit Lo ñoom ñooy xeex. le 15 novembre en MMA. Kasla machine Petit Lo. MMA combat MMA le 15 novembre en Guinée. avec Eric Favre Nation MMA. combat beneen bi nag mooy général Malika dañ koy leeralal moom ak Camerounais bi parce que arbitre bi dafa juumoon au Togo donc dañ koy leeral en poids lourd le 15 novembre à Conakry. donc lii mooy programme bi nga xamante ne seen affiche dina ci ñëwaat ak mbokki amateurs yëpp le 18 octobre au Canada coach Bakary contre Ama Neex waaye le 15 novembre mooy combat MMA yi ma leen woon yëpp ñu ci am suñu doomu réew mi Ada Fass mu nar a xeex pour la ceinture de champion du monde de la Ligue Eric Favre Nation MMA contre benn anglais du nom de Rob Cunningham donc di leen ci gërëm yéen ñëpp ci jàppale bi ngeen ñu ci jàppale di ci gërëm tey ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo ñuy seetaan ci seen affiche.com ñoo ñu yàgg di gunge te di leen wax ni liggéey bi vraiment kontaan nañ ci ñoom ñëpp gis nañ remarques yi gis nañ suggestions yi te incha allah dinañ gën a progresser gën ci liggéey Lamine mënuma jeexal te gërëmuma itam Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye waaw mënuma leen ñàkk gërëm parce que aujourd'hui dama liggéey ak ñoom ci liggéey bu sell ci liggéey bu rafet pendant toute une saison liggéey bu am solo mais su ma gërëmee Aziz gërëm Baye damay gërëm Makan Meng dañu liggéey itam depuis très longtemps waaye damay gërëmaale Franc ngi noonu donc damay gërëmaale Fallou Ndiaye gërëmaale Issam Mansour Ba mi tëgg lamb ji tey jàmbaar production confiance bi mu am ci ñun seen affiche.com Makan tudd naa ko ba pare donc yaakaar naa ni tudd naa promoteur yi ñu liggéey lépp ci saison bi. Jamaïcain mu ngi waajal tamit diggante Bébé Diène ak Zarko Jamaïcain dinañ liggéey ak moom c'est notre partenaire. waaye itam Jander production mi ma tuddee woon lamb maa ngi koy remercier di ko gërëm Lamine xel day fatu mais yaakaar naa lim naa la majeure partie des promoteurs yi accompagnent seen affiche durant cette saison c'est la fête c'est l'apothéose saison baa ngi tëj Lac de Guiers a ngi ci loge bi Ada Fass a ngi ci loge bi Tapha Tine a ngi ci loge bi Fils de Balla a ngi ci loge bi Sa Thiès a ngi ci loge bi Modou Lo ngi ci cumukaay bi Boy Niang ngi ci cumukaay bi Ama Baldé mu ngi lay seetaan toog ca France Siteu mu ngi lay seetaan ci seen affiche.com Balla Gaye 2 mu ngi lay seetaan ci seen affiche.com Bombardier ngi lay seetaan ci seen affiche.com donc tey macha allah président Pape Abdou Fall itam Mohamed Ndao Tyson kenn du ko fàtte Yaxya Joob Yékini kenn du ko fàtte donc ñu ngi leen di nuyu bu baax jërëjëf waaw macha allah Moustapha waaw bi nga gisee waaj sa loo xalaat Assane Fall Global Textile waaw soow mi waaw Assane Global Textile waaw soow mi mu sottee ko gis nga at bi ne rek da ko dindi parce que soow mi day soow day am gras waaw soow mi day niin day niin kay loolu moo tax arbitre bi da lay xool
bu la xoolee sentir ni gis na ci nit ñi da nga koy dindi. tant que dañul nag arbitre bi mënta siffler combat bi. ndox mi ngi fomp. waaw. gis nga ko mi ngi noonu di ko xoolaat. Seydina Seck journaliste Montpellier. Émile François Gomis ak Eumeu Sène léegi arbitre bi woo leen wala arbitre bi woote na Émile François Gomis mooy fomp. Allez Seyka Mbour. jërëjëf. foofu baax na Modou Kër si Jabon. Kër si Jabon ñu ngi koy nuyu bu baax. Habibou Jabon. en tout cas li Ibrahima Faye wax. PPV bi de mi ngi dox de. parce que appel yi ñu ngi fu nekk ci àdduna bi. macha allah à travers le monde. macha allah dans pays ci àdduna bi yëpp. waaw ñu ngi seetaan di ay message. ah si waaw. PPV baa ngi dox. ñu ngi koy dokkeel bu baax. loolu mënu cee ñàkk. waaw. mais Lamine. waaw est-ce que xam nga ni léegi am na combat yu bëri fi am li pay-per-view bi di généré moo ëpp lu billetterie bi di généré. waaw. pay-per-view moo ëpp revenu billetterie. te loolu kon promoteurs yi dañ leen war a gën a jàppale. il faut qu'on travaille sur un plan de communication et de marketing. ba pare état dugal ci loxoom parce que état bii nii tamit man war nañ leen féliciter. parce que le gouvernement bu ñu faloo dañu ne woon làmb day dee ndax bëgguñu làmb mais boobu léegi ci la làmb gën a dem ci kanam. waaw léegi nag ñoom nag am na ay yenn réglage yu ñu war a def. mooy nañu jàppale promoteurs yi ci sponsors yi nañ jàppale promoteurs yi aussi. ci yeneen aspect mooy lan heure bi nañ ko xoolaat c'est bien on a réussi le pari mais comme heure d'été bi nii war nañ mun dem ba ay 19h15 parce que 19h moins 5 loolu day jouer itam ci recette promoteur yi. sa copain moom may woni Ndiga Dia seulement. maa ngi koy nuyu bu baax a baax Ndiga Dia kooku sama doom la waaye nag waa Canada yi. waa mais ñoom Mohamed Diaw nee na ñoom it ak ñoom Kër si Bakary ñu ngi lay seetaan directement. li ma bëgg a xam mooy lan moo tax ba léegi ciblé wuñ combat bi. lan moo tax ba léegi woowuñ ñaari mbir bu fekkee ne ils sont dans le temps. mais Palla dafa mel ni bouteille yi ëpp na ci lamb ji yaakaar naa ne. bi ñu leen woowee ci biir xam naa ne ku ne laal na benn bouteille boo xam ne moom. waroo ko woon laal benn bouteille boo ko weesoo. jàppal ni. 10% la sa 10% naaw na. sa 10% noonu la. benn bouteille ñu dagg Balla Gaye dagg leen si weekend passé. xaalis boobu ñu leen dagg. père ma posé la benn question. aywa. benn bouteille boobu rek ngay am droit utiliser ko. waaw wala boo ko utiliser ba mu jeex am nga droit dem jëli beneen. amoo ci droit. ci benn ngay yem. léegi nag da ngay gis mbër moo xamante ni day def benn bouteille bi. arbitre war a siffler mu indi bouteille Evian bu toll nii. waaw yaakaar naa dem taxaw ca barrière ba jox ko. bouteille boobu ñu dagg ko ci 5 millions. jaru ko de. est-ce que jar na ko. parce que règlement la. nee na benn bouteille. benn boo indee beneen bouteille bu 1 centilitre. bouteille lañ koy jàppe. bouteille la rek. acca ñu dem ci combat bi. waaw policiers yi nekk ci biir enceinte bi ñoom. waaw dëgg dañoo war a mën a. déjà dañuy gêner il doit reculer. waaw mais et puis pourquoi ngi nekk ci biir enceinte bi comme ça taxaw nii. attends Moustapha. ñun suñu écart rek la ñu am affaire daal ñu jox lépp. policier bi nag comme ba non. day bañ li amoon ci Modou Lo Ama Baldé amaat. c'est ça. waaw mais c'est pas comme ça vraiment. Beuz on peut bien dire les choses mais. non force de l'ordre dans l'enceinte c'est pas normal. non Père Tafa. non li may wax ni man ci yoon laa ko teg. waaw force de l'ordre yi waruñu nekk ci biir enceinte. mais am na lu bëri lu normalul xoolal bu combat amee en plus dañu jàkkaarloo ak mbëri. te ñoom carte mbëri taxul leen a ñëw. mais non attention il faut voir que y a 2 dispositifs. dafa am ñoo xamante ni ñu ngi jàkkaarloog public bi. am ñu am jàkkaarloog mbëri yi. te problème bi mooy fu ñu taxaw nii c'est stratégique parce que ñi la jege nii jàkkaarloog mbëri yi ñooy gis ku war a jóge fële fàq si di ñëw donc c'est stratégique. oui il faut xam ni lu force de l'ordre yi def rek. c'est très stratégique. loolu lu ma d'accord la mais. lamb moo tax ak foo xamante ne force de l'ordre yi nekk ci biir enceinte mbëri ci terrain de jeu bi. non mais Père Tafa mbëri ñoo war a changer comportement. non du mbër kese amaguñu éducation boobu noonu. loolu c'est un problème comportemental. te ñu koy liggéey ci ay ati lañ ko war a liggéey. mais man damay saluer les forces de l'ordre temps yi liggéey bu ñuy def. bu baax parce que gis naa fi keroog. tëgg géewal bu tëgg ba jël ma xam ne force de l'ordre waddal ko. force de l'ordre bi récalmé. gis naa fi mbër bu fi taxaw di échauffé wu di échauffé policier bi jox ko loxo donc la démarche tey du commissaire Thiandoum. ak tey ñu nekk ci au niveau di gérer lamb vraiment ça a changé. démarche bu ñuy rafetlu la parce que force de l'ordre lu tax ñuy dem États-Unis di photo wu ak des policiers. te bu ñu ñëwee Sénégal duñ ko ñemee def. donc yoon bu ñu commencé jël nii ñu ngi leen ciy féliciter nañ ko continuer. jërëjëf loolu am na solo. mais policiers yi ñu ci biir kër gi ñoo suñuy jarbaat. arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër yi. li lan la 10 minutes de combat déjà avant. Macha moo koy arbitré. arbitre bu mag. Eumeu Sène mu ngi fi jógoon le 5 mai 2024 digganteem ak Sa Thiès daan ko. waaw. Émile François Gomis jógeen fi le 16 février 2025 digganteem ak Ama Baldé daan ko.
dimanche passé de Texano fi daan Bombardier. ñu jàkkaarloo ñoom ñaar tey le 3 août 2025. ñaari mbër yaa ngi noonu jàkkaarloo ku ci nekk teg sa pied droite. Lamine Mba 4 appuis du am ci lamb ji tey. lu ne mën naa am dóor mu daanu mën naa am. Lamine Mba duñu dóor mbër mu toog. yéenu mën naa am. Lamine Mba duñu plaqué mbër mu ànd ñu mbootante kenn lépp jiitu. mën a am wër ndomba mën naa am. ah loolu nag ci léegi ñu amul leer. 19h moins 1 minute arbitre sifflé na. da ngay dox léegi Franc commencé dox ci kawam. diggante Franc ak Eumeu Sène. Franc dina commencé dox ci ñaari kawam. mbër yaa ngi noonu di leewtoo. Franc wàcc na. Franc ngi dox ci kawam. Eumeu Sène Franc kuy njëkk a déclenché. koo tàmm. coup. Franc def fi mu nekk nii ñëw rek la gis. Eumeu même na. day Eumeu def ci même kawam. na. plan bii moo baax nag. Eumeu même na. Franc ngi accéléré. Eumeu ngi koy aspiré. Pala Eumeu Sène mu ngi aspiré Franc. waaw day bañ mu dagg na ëmb leewtoo ko bi. day bañ mu ëmb ko. dagg na leewtoo bi. Pala yi la doon bañ. waaw. Franc dox ci kawam. Franc waaw nii lay bëree. ba mu nangu Ñanga mu ca. ërtal ko. Franc nangu ko da ko bëgg a ërtal. Eumeu Sène daggaat na leewtoo bi. ërtal Eumeu Sène bu mu bañ a jël avertissement. Franc day dem. non Eumeu Franc Sène ci kawam la jëm si. Eumeu Sène du jël avertissement day réplique day remise Franc. est-ce que Eumeu Sène bëggul a jëm ci coppe tànk ba. ah non. Eumeu dër na. soo Eumeu ci dër bëre bi de. waaw mën na ko jàppante loxo. mën na ko jàppante loxo. ñaari mbër yi ba léegi ñu ngi leewtoo. na benn loxo dem. Eumeu jarul mépp na dem. Focus na moom Eumeu doon na Sène. benn direct léegi. arrière seere ndombo Franc li reculé. déedéet du ndombo. large Eh, caméra eh, ña nga ca. voilà bii moo baax. Attention. attention. yéeg mu jox de. Eumeu Sène Franc. Eumeu Franc bàyyi sëkkatal seere na lay ko. seere. Franc sëkkatal na ko. attention. Jàppante nañu. Franc Eumeu Sène jàppante nañu. attention kawo. combat bi li nga soxla woon. Franc sëkkatal na ko. sëkkatal na ko ci Franc booru sëkkatal barrière na ya. ko. jàppante loxo ba jàppante loxo. damante ba la mission bi lay bañ la mission amul. ko la mission. Franc sës na Eumeu Sène ci saaku yi. am na lu ma gis ci combat bi. Franc mi ngi jël temps. ne woon naa leen du combat 30 secondes. déedéet. Franc Eumeu Sène. taxaw nañu léewtoo. ku ne ñam na sa morom tey. parce que Franc jàppante la bëgg. Franc continuel fi nga nekkoon baax na Eumeu fi nekk baax na. nañ ñëwaat rek. matagul. ña nga jënd xuba. ña nga jënd xuba. Eumeu mépp na. Eumeu mi ngi saxal xeex bi. mais fi ñu nekk baaxul de. attention weccante xeex. Eumeu Sène Franc. Franc téye na loxo bi. jegante nañu ñoom ñaar. maa ngi fay waaye ni muy fayoo jubul. jubul na moytu ñu remplacer ko. na moytu ñu remplacer ko. ndax pied droit la teg te kële mi ngi jiital moom it pied droit. daf ko Franc loolu lay tenté. Franc lii la bëgg. jàpp ñaar Franc lii la bëgg. Franc contact la bëgg. Franc lii la bëgg. jàppante nañu ñoom ñaar. door na Franc door na Eumeu génn. direct bu jub moo baax direct bu jub. Franc jokkaasaat na. ñoom ñëpp ay laaw la ñuy dóor. Eumeu ni muy dóor directam bi c'est pas le cas. Yoru daw na attention. bi day dem de. attention. Day dem de. attention. Eh. attention kaw. Franc laal na Eumeu Sène. Franc war na ko daan na ko. 15 combats. daan na ko. 15 victoires. daan na ko. combat 15 Franc rentre dans l'histoire. daan na ko. 15 combats 15 victoires. ah oui. 15 combats 15 daan na ko. victoires. Franc dugg na ci histoire. dugg na ci histoire. li nga def Yaxya Jóob Yékini daan def na Eumeu ko. Sène. tas na Pikine. Franc li nga def Yaxya Jóob Yékini def oui. ko. xoolal tas rek. na Pikine. Franc li nga def Mohamed Ndao Tyson def ko. ah oui. tas na Pikine. Franc li nga def Balla Gaye numéro 2 def ko. lamb la lamb la. ndax Boy Franc Niang li nga mooy def ñëw. Boy Niang numéro 2 def kan ko. moo ci des kan moo des Pikine. Franc li nga def Reug Reug def ko. xanaa Balla Gaye. lamb Franc ngi li nga noonu. def Père Balla. kenn defu ko ci lamb. Père Balla Franc 15 combats. François 15 Gomis. victoires. ah. François Gomis kenn xalaatu ko. rentre dans l'histoire. xalaatu ko waaw mais lamb la. kenn xalaatu woon ni Franc dina tegale ñii bi waa mbëru Pikine ñi Père Balla. waaw mais gis nga bés. waaw. yàgg naa ni Émile mbëru François